لا ينتهي المدينة المنورة asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ñi seetaan ci DSS TV muy télé daayira soppey Serigne Fallou Mbacké bu Touba Gare bu Ndaw te jii nag ñu ñëwoon fi nga xam ne mooy màggalug Maam Awa Bousso muy daayira fédération bu soppey Serigne Fallou Mbacké tënk lu mag a mag ci ay daayira muy daayira bu mel ne daayira Touba Gare soppey Serigne Fallou Mbacké bu Touba Gare bu Ndaw ak daayira soppey Serigne Fallou Mbacké bu Darou Khoudoss ak bu Kër Baylaat ñëwoon fii ci kër Serigne Fallou Mbacké ci màggalug Maam Awa Bousso gi fas yéene ci yor lu jëm ci wàllum togg yeeg lépp lu ci aju rek nga xam ne moom lañ dénk waa fédération daayira soppey Serigne Fallou Mbacké nga xam ne ci suba lañ fi nga xam ne tey jii fii lañ fi ñëwoon ci suba ba léegi ñoo ngi ci waajal gi di waajal ay ñam ak yëpp yoo xam ne day jëm ci biir màggal gi bu ngeen séenee ni wax dëgg yàlla mbooloo mi ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi ci fas yéene boyal li nga xam ne mooy taal yi ngir fas yéene waajal li nga xam ne mooy ñam yi ñu war a def ci màggal gi boo séenee xale yu jigéen yi ñëpp ñu ngi àndandoo nekk benn sol seen gilet yooyu nga xam ne mooy noir yi am ñu bind ci fédération daayira soppey Serigne Fallou Mbacké bu ko defee nga xam ne ñoo nekk noonu ci wàllum boyal gi ngir taal yi ngir fas yéene togg li nga xam ne mooy ñam yi ñu war a def ci li nga xam ne moom la ñu war a berneelee gan ñi fii ci kër Serigne Fallou Mbacké ci màggalug Maam Awa Bousso gi nga xam ne loolu lu ama am solo la nekk tamit lu mata bàyyi xel boo séenee ñi nga xam ne ñoo yor wàllum waañ waa ngi noonu ba léegi ñu ngi ci li ñu wàccaayoo ci ñam yi muy dem ci wàllum yàpp beeg yëpp loo xam ne moo war a taaral wax dëgg yàlla bis bi tey ji doy na fi sëkk wax dëgg yàlla ñu war koo ànd ak ñi nga xam ne mooy képp koo xam ne soppey Serigne Fallou nga rawatina nga nekk turandoo Maam Awa Bousso ñu ñëwoon fii tey ji nag ci kër Serigne Fall daal def seen màggal googu nga xam ne moom la ñuy def di ko sante soxna su tedd soosu nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké nga gis xale yi noonu nekk ci liggéey bi di def lu am solo nga xam ne ñu ngi ci defarum tamaate jeeg defarum yeneen yi nga xam ne moo war a jëm ci wàllum ñam mi mag ñaa ngi noonu nga xam ne mooy maire yi ñu ngi ñoom it ci waañ wi nekk ci wàllum soble seeg lépp loo xam te moo war a taaral bis bi tey jii ñu ngi ci taxaw ànd ceeg ak pas-pas gu mat sëkk ak taxawaay gu leer naññ goo xam ne kenn mënu koo bàyyi ginnaaw xale yu jigéen yeeg ñëpp a ngi noonu nekk ci liggéey bi ñii ngi ci wàllum saytu nu ñu amee ndox mun waajalee pour raxas seen bagage yi ñu war a waajalee ñenn ñaa ngi noonu nekk ci waañ wi wax dëgg yàlla mu nekk liggéey bu am solo nekk lu mat a bàyyi xel moo ngi noonu waañ waa ngi noonu nga xam ne lépp ci waañ waa ngi noonu wax dëgg yàlla fii ci kër Serigne Fallou ñu fas yéene fee waajal li nga xam te mooy seen ñam yi war a joxe ci màggalug Maam Awa Bousso gi nga xam ne lu am solo la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la te xale yi nga xam ne mooy fédération daayira soppey Serigne Fallou Mbacké taxawee ko nga xam ne lépp lu jëm ci programme ci kër Serigne Fallou ñoom lañ koy dénk muy màggalu Kazu Rajab ak yeneen yoo xam ne day xew ci kër sëñ bi nga xam ne xale yooyu lañ koy dénk mu nekk ñu am jom wax dëgg yàlla ñoo nekk noonu di waajal ñoo xam ne noonu la ñuy tëralee seen programme bu jëm ci wàllum toggu ñam yi nga xam ne mu nekk lu mat a bàyyi xel la incha allah rabbana yi moonu yafal gaaña bañ Sëñ Bamba xolom yu lëw yi seen juri xol dootu suur Bamba di waane moo mën a def ciw nitam Sëñ Bamba lul awliyaa ulaayi manul moo di góor Sëñ Bamba cewam sasin ba feenu taxaw kenn jëmul Sëñ Bamba jaw fal fara rëbbam wi mu jàmbul ko diir Sëñ Bamba atum sasin ba feenu taxaw lam waxoon Sëñ Bamba saa yun xëyee mu gën di nu bir ak di leer Sëñ Bamba atum sasin ba feenu taxaw lam waxoon Sëñ Bamba saa yun xëyee mu gën di nu bir ak di leer Sëñ Bamba mboolem ñi yàlla may gëti xol ñépp a gëm Sëñ Bamba bam dellu seeña am gëti xel ñépp a buur Sëñ Bamba leeram yi këf na ruuy
fi woon ñépp a ñëw si bub lëndëm la faw mu am ay gunóor xiwel yi woon a jëmm yi tey kenn desul lem guñ ubul du mucc ci ay xonxoneer donob yoneen la boo ko moyee mooy yoneen ku mooy yoneen ci ay ndigalam mooy na buur tànnub yoneen la bu ko xëyee am ndawal jox leen ko seen leget yi bu leen jéema diir kuy diir itam du jam lu du jam cib su xam cam-cam texul sawa kër añ mbaa ñu reer kuy diir itam du jam lu du jam cib su xam cam-cam texul sawa kër añ mbaa ñu reer kuy diir itam du jam lu du jam cib su xam cam-cam texul sawa kër añ mbaa ñu reer la Bamba am fëréewi Gabon duñ ko xam yow mal xiyam bu yàlla ñëwee lépp leer lam ngoore woon fëréewi arab yam demoon gàcceel na géej te jéeri xamul lam fa ngoor lam daj Gabon wurus du ko daj ci tëggëm bal waaye bur xaroo yonenam len ko jóor Ahmadu lam daj Gabon wurus du ko daj ci tëggëm bal waaye bur xaroo yonenam len ko jóor day xiif di mar di soñu ci kaw ab daram bañ fal ko foofa faf ko tofal mbooti biir badam di nas wurus wa di way yonenam rab yaa ngi xiiru wër ko te géej gaa ngi fuur lay mabbi doj asal yëngalul aw fitam nasraan yi jur gu boy la nu muy gar gu goor fu ngeen di tëkkaleeti di lim ay sëriñ fu ngeen ko ber wurus du limook ay xandeer fu ngeen di tëkkaleeti di lim ay sëriñ. Assalamualaikum warahmatullah mbokk DSS TV ñi leen di siyaare bu baax di leen jox ci wàccuwaay di wax ne tey jii la màggal Mame Awa Bousso fii ci kër Serigne Fallou ñu xam ne comme ni ñu ko defee rek mooy waajuru Cheikh Mouhamed Fadal chaque année bu jot ñu fi amal màggal gi ñu fas yéene ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu waañ wi tey ñu fas yéene ànd ak jëwriñu waañ wi muy Serigne Bassirou Gueye bu fas yéene ñooy waxal ban programme lañ fas yéene tëral ñoom ci waañ wi ak nan lañ waajalee màggal gi Serigne bi Serigne Bassirou Gueye salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw gis nañ taxawaay bu am solo bi ngeen def ci waañ wi mu ci màggal Mame Awa Bousso gi na ngeen waajalee màggal gi di màggal Mame Awa Bousso. waaw comme nañ ko daan waajalee rek ndax day bis boo xam ni kenn mënta wax Cheikh Mouhamed Fadal te mënoo wax Soxna Awa Bousso ndax bañ nañ ko ba waxkat yi Fallou Awa Bousso dañuy wax muy bis boo xam ne nag dañ ko yàgg a taxawu ñu jotaat ci ndigal ci soxna Maam Awa Cooke mu wàcc ci soxna Maam Awa Serigne Muudu mu wàcc ci soxna Maam Awa Njoogu egsi ci ñun taxawaay bi nag mooy defal nañ ay xéewal bi ñu xëyee mooy togg nañ defar nañ ay café defar ay laax fas yéenee togg añ bi man cee bendeel gan ñi nga xam ni ñooy ñëw ci bisub soxna Awa Bousso bi bis bi dafa nekk bis boo xam ni dafa nekk histoire ci kër Cheikh Mouhamed Fadal ndax it soxna Awa Bousso day kenn ci kër Serigne Touba bootoon ñu bëri waaye tamit yoroon ci njaboot gi ñoo xam ni ku ci mel ni Cheikh Mad Lamine kon tey nag war na bisam bu ñëwee soxna Awa Bousso yëpp turandoo mi dajaloo dajale seen i adiya ngir màggal seen turandoo invité ci fédération soppe Cheikh Mouhamed Fadal jël liggéey bu mag bi teg ko seen loxo kon nit dañ ciy santaat bu baax di ci ñaanal soxna Maam Awa yi nga xam ne ñoo taxawal lii suñ borom dëgëral leen waaye tamit kàttanal leen ba lii sax ndax lii lu am solo la waaye taxawaay bi daal sëñ daam mooy nañ ci daan taxawee at yi jàll rek ca lañ nekk mooy taxaw yëfi ba mu jag ba mu ñoŋ ba képp koo xam ne ñëw nga fi ngir jëmmi soxna si nga mën a xéewlu mën a dallu mën a delluwaat ci sa yitte ci na nga ko bëggee ci taxawaay boobu foofu lañ nekk nii. kon su ma déggee wax ji moo yàgg ngeen ko taxawee du tey ji ngeen ko taxaw wala du at mi ngeen ko taxawee kon jàpp na ko année ba ngeen ko taxawee kon nag nu ngeen ko daan waajalee noonu ngeen ko waajalee ba tey wala ngeen yokk seen loxo ci comme ni ngeen ko waajalee tey. waaw xam nga yëfi Serigne Touba Cheikh Mouhamed Fadal da daan wax naan
bu kenn demati ci Serigne Touba di ko faj aajo di ko laaj aajo képp ku ci ama ci aajo ñëwal ci man ma faj ko ndax mag du liggéey ba noppi tëddi te dallu kenn di ko déranger kon tey ku ne xam ne ni yëfi murit amul tànki ginnaaw tànki kanam lamb at mu jot day gën a yokk ndax boo xoolee li nga xam ne moom la ñu taal ci ay xéewal taaluñu ko woon daaw ren la ëpp fuuf kon it dañuy yokk rek ndax ñu ne dañuy jàpp ni saa at muñ dellu si rek dañoo war a gën a renforcer waaye gën a ñaaxaat suñu bopp gën a jaajuwaat ndax loolu mooy ñoŋal yëf yi ndax yëfi Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam lam gën na noo yokk mbooloo mi gën na ñoo yokki xéewal yi gën na ñoo yokki taxawaay bi ak programme yi ak ci waxtaan yi ñoo def ci yi jàll yëpp pour yëf yi mën a ñoŋ pour ñu mën a waajal bis bi ba bis bi mën a mucc ay mën a méngoog borom bis bi. waaw léegi gis naa ngeen ne yokk ngeen xéewal ren ji ñaata mbana ngeen taal ak mbana yi lan la yëpp ceeb la wala ak mbana yi comme ni ngeen ko programmé daal. waaw fii dañu taal lu toll ci ñeent fukki mbana yoo xam ni ay xéewal la togg nañ ci ceeb togg nañ ci mbaxal waaye togg nañ ci tamit defar nañ ay tufe defar nañ ay ginaar defar nañ it ay mis wi kon bépp plat boo xam ne rek mooy bernde loolu lépp fàggu nañ ko ngir mën a waajal bis bi ndax boo déggee sama ndooteelu wax maa ngi naan la dañoo bëgg bis bi méngoo ak borom te ku ne xam na kër Soxna Awa Bousso ci kër Serigne Touba waaye ku ne xam na Cheikh Modou Fadal ci kër Serigne Touba kon ci foofu lañ nekk. waa kay baax na jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal sëñ Bassirou Gueye kon ñu laaj la yan soññe ngay comme que yéen dégg naa yéen programme Kazu Rajab gi yan soññe ngay soññee ci waajal Kazu Rajab gi nga xam ne moom lañ dëgmal incha allah bu ko def ñu tëjee foofu. waa gën a waajaat rek di soññiwaat mbooleem kuréelu fédération soppe Cheikh Modou Fadal ñoo ngi leen di soññi bu baax mbooleem fu nit mën a nekk ci àdduna bi di ñu dégg ñoo ngi lay woo ci bisub Cheikh Modou Fadal bi waaye dañ ci soññet daayira bi nga xam ni mooy daayira bi nekk soppe Serigne Fallou bi nekk Koungheul te alaaji Tafa Jaase jiite ko ñoo ngi leen ci woo bu baax di ci woo it suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon njaareem muy suñu mbokk waa Kër Mandiaye yi ñoo xam ne daan ànd liggéey bi ñoo ngi leen ci soññi bu baax di waaj nag ci nan daan waajee rek gën koo yokk ndax loo def ñaar fukki at ak benn loolu doonatul gan ci yow Kazu Rajab dañuy bu doon loo xam ne nii maanaam lu ñuy maîtriser dañ naan romb nañ foofu ndax yàgg nañ ci ña ngi waaj nag ñu raw nan daan waajee ci lépp point boo xam ne nekk lu ñu daan def ak lu ñu daal defut ñoo ngi ciy waaj ndax am murit dafa war a jekk ci côté bépp ba heure bu jugee jotee ndigal defee ko ni ko sëriñ bi bëggee ci loolu rek lañ nekk ci yëfi sëriñ bi lépp lu sëriñ bi bëgg ña nga ca lépp lu sëriñ bi bëggut nekkuñu ca ndax ñun xemme mun kenn ku du Cheikh Modou Fadal leneen lu waaye amit mën na koo téye ndax ñun sëñ Fallu rek lañ xemmem ca lañ nekk ci la ñuy xëy ci la ñuy gont moom la ñuy tëddaale. waaw bu ko defee kon ngeen ñaanal télé bi nga xam ne dafa nekk télé bu bees bu ubbi ñu koy tuddee DSF muy daayira soppe Serigne Fallou Mbacké TV bu ko defee ñu xam ne télé bi loo xam ne boobu bi looy leen di ñaanal wala loolu di soññee ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi wala nga gën leen a ñaanal comme que yéen a ngi sëñ moom yéen ñu war gën a sànni ay ñaan baax a baax. waaw xanaa bu dee DSF TV di leen gën a soññaat rek ci ñu gën a góorgóorlu am gëm-gëm xam ni dara yomb ndax yoonu bànneex boo gis nag yan ba day diis bu ñu xaddi bu ñu tàyyi nañ ci góorgóorlu bu baax di wax mbooleem képp koo xam ne koy soppeeb Serigne Touba nga wala ngay soppeeb Cheikh Modou Fadal wala ngay dund Seydina Mohamed ñoo ngi lay woo ci télé bii ñëpp dugg ci YouTube bi abonné ko te xam ni télé kër Serigne Fallou kër Serigne Fallou téléem la te loolu dong moo ko tax a jóg wax dëgg yàlla kontaan nañ seenub liggéey rafetlu nañ ko ndax lépp lu ñuy tudd di tudd Serigne Touba di ci tudd Seydina Mohamed waaye di ci tudd Cheikh Modou Fadal mii di borom kër gii fii ñuy wax ak yéen a nga ci kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ca kaw ca kanam fépp fu ñuy dégg te lay mag yi ñoo ngi ñaan Cheikh Modou Fadal ñu dégg leen fi. waaw kay jërëjëf sëñ Bassirou Gueye nga xam ne moom moo jiite programme waañ wi waaw comme ni ñu wax ginnaaw bi ñu waxee ak jëwriñ ji nga xam ne moo jiite moo kii organisation bi ñu fas yéene wax ak jëwriñ daay muy président bi bu ko defee muy Serigne Ahmad Niang ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di jox nga nuyoo ko mbooloo mi ba xam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sali bi taslimin ala ayni nahim wa sayidil kawnini basitul nahim barkeb Serigne Fallilu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara tey ñaan si daraje Cheikh Mamadou Fadal liggéey bi ñu sëmm di ko liggéey Cheikh Mamadou Fadal muy fédération soppe Serigne Fallilu Serigne Fallu gën ñu seen jox ndam ci saahir ak ci baatin si kàttanu Cheikh Mamadou Fadal. waaw gis nañ ne fédération bi rëy na lool bari na nit te yaay jëwriñ ji maanaam nan ngeen waajalee màggal ma boobu si nga xam ne ci ngeen nekk ak yeneen programme yi nga xam ne ci ngeen jub si. maam màggal maa oogi niñ ko waajale comme niñ ko waajale at mu jot rek ndax at mu jot liggéey bi suñu loxo lay tege
ñu fas ko yéene si waajal si ak taalibe ab yar ak teggin waaye lépp loo xam ne ay berne laa ki xéewal ñu defar ko ba mel na mu war a mel ñu jox ko gan ñi nga xam ne ñoo ñëw si màggalu maam Awa Bousso gi lépp nag ngir jëmmi Cheikh Mamadou Fadal rek moo tax. waaw gis nañ ne mbooloo mi bari na loolu mu nekk daayira fédération mbooloo bi bëgg nañoo xam mbooloo mi fu ñu toll ak ñaata daayira ci bokk ak membre yëpp ñaata membre la ndax rëy na gis naa fi ay mag gis naa fi ay xale daa ma sa xale yi ñu ëpp waaye bëgg nañoo xam nu lim bi toll daal. waaw fédération soppe Cheikh Mamadou Fadal de bu dee bi nekk Touba ñetti daayira ñoo si bokkul am na bu nekk Koungheul am na bu nekk Diourbel waaye lépp nag boo calculé li fi nekk nga xam moo nekk Touba dina war a 350 personnes wala 360 personnes waaye lépp waajal màggalu Kazu Rajab ak màggalu Maam Awa Bousso ak màggal yi nga xam ne demee na noonu te nekk kër Cheikh Mamadou Fadal te lépp mu aju seen loxo ñu fas ko yéene waajal suñu kéemtalaay kattan comme ni ñu ko sëñ daan santé noonu rek lañ koy waajale waaye comme ni leen ko waxee commencement ba rek ab yar ak taalibe bi donc c'est lépp aju. waaw mbooloo mu doy noonu 300 nangam personnes léegi jiite leen rawatina ay xale gën ci ëpp ndax loolu yomb na nga jiite leen wala maam nekkul lu jafe la lool ci yow. jiite leen du yomb ndax mbooloo moo xam ne bokkuñu jikko pour nga jiite leen dina indi ay jafe-jafe trop waaye nag yow mi nekk njiit yaa amul xel di muñ di jëlale di leen xëcc si li nga bëgg ba keroog nga am li nga xam ne moo mépp bëgg waaye jékki-jékki jiite mbooloo ñoom ñëpp ñu àndandoo sol leen si mbenn mbedd mënu fokk mu nekk ay jafe-jafe waaye nag sëriñ bi ñu si taw fexele bu baax a baax ba li ëpp si mbooloo mi fu ñu leen awloo rek ñu aw fa lu ñu leen def loo ñu def ko lu ñu leen liggéeyloo ñu liggéey ko mbooloo nag boo ko xaajee ñaari xaajee genn wàll yëpp nosu si genn buum daanaka genn wàll ga ba sa nosu da nga daal di muñ loola te xam ne yàgg-yàgg danañ fekk si li ëpp doole si loolu rek lañ ko teg. waaw yéen a yor màggalu Kazu Rajab gi nan ngay waajalee sa mbooloom ci Kazu Rajab gi nga xam ne li ci des daanaka weer lay tollool nan ngeen koy waajalee incha allah ci jamono ji ñu jëm nii. waajal gi am nañ fi ay ndaje yoo xam ne nii fédération def nañ ko def fi ay waxtaan def fi ay réunion bureau créé ay commission yoo xam ne nii kenn ku nekk am na pàcc bu ñu leen féetalee pour jox leen ko ñu leen liggéey te am nañ yaakaar bu wér ni loo xam ne daa nga ko def ay at boo dikkee ba yeggaat si def ko day yomb trop waajal bi noonu rek la demee te jàpp nañ bu wér ne nañ daan ko waajalee di si am ndam si ndimbalu sëriñ bi nu ko raw ji ren lay raw te insha allahu rabbi dañ si am ndam lu ko raw fuuf si kàttanu Cheikh Mamadou Fadal. kon léegi lan ngay tëjee ngi soññee ko mbooloo mi ak waa télé bu bees bi DSS TV muy daayira soppe Serigne Fallou TV su ko defee ban yan kàddu yu mujj ngay tëjee pour soññee ko mbooloo mi jëm ci Kazu Rajab ak nan ngay gërëmee waa télé bu bees bi nekk ci kër Serigne Fallou. li ma tëjee sama kàddu de la ñu Cheikh Mouhamadou Lamine waxoon ndax mbooloo mi ñu ngi ko sos si jamono Cheikh Mouhamadou Lamine lam ñuy waxoon ne keroog ba mu ñuy sant bi sëriñ bi làqoo mu ñuy wax ne yéen soldaar Cheikh Mouhamadou Fadal ñun nag bu nekkee si waar dox di liggéey ban tappal ko garaat dafa war a gën a góorgóorluwaat ndax doomi Serigne Fallou comme jàkkaarloo ne la yaay soldaaru Serigne Fallou la doy na sëkk ndam waaye loolu doyul ko Cheikh Serigne Aboul Baraka bu yeggu dong la ñu dajee ñu toog di waxtaan ak moom mën nañu yéene matériel Serigne Fallou te matériel heure bu ko borom soxlaa utiliser ko kon ñaari garaat yooyu bu dajee si mbooloo mi ñu tappal ñu ko war nañoo mën a gën a góorgóorluwaat war nañoo mën a jaayiwaat war nañoo mën a feddliwaat suñu laxasaay fas yéene liggéey Serigne bi suñu kéemtalaay kattan te bañ a des suñu dimb yi dara waaye itam di sant télé bi nga xam ne nii mooy télé daayira soppe Cheikh Mamadou Fadal bi nga xam ne ñoo encadré mbir mi di leen ñaanal si kattanu Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne dara teewu ko fépp fu mu yóbbu télé yu mag yi yàlla na leen fa yóbbu si daraje Serigne Fallou ndax moom am na ko mën na ko te yàlla nañu ko defal si daraje Serigne Fallou waaye itam jàmbaar yi nga xam ne ñoo si nekk di liggéey Serigne bi téel leen boppam jox leen ay wërsëgu poos woo xam ne nii fu ñu bëgg a dem ak lu ñu bëgg def dañu ko si mën a def te benn jafe-jafe dañu ko si am si daraje Serigne Fallou barke Cheikh Mouhamadou Fadal sali bi taslimin ala ayni nahim wa sayyidil kawni batat nahim salli ala al baligh ro il haqi ma salaami xaydil haqi yàlla nañ tase ndimbalu Serigne Fallou ci saayir ak ci baatin te am nañ si yaakaar bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf waaw jërëjëf jërëjëf Ahmadou Niang kon ñu ngi jaajëfal mbokk yi kon ñu fas yéene dem ci waañu kon waxtaan ak suñu mbokk soxna yi xam ñoo ne ci waañu yor wàllum togg gi ndax bu ne toggoom daanaka jigéen lañ ci ëpp ñu ci tudd kon ñu fas yéene dugg ci biir waañu rek ànd ak suñu mbokk soxna yi ci waañu ba xam ñu waajalee seen salaamaaleykum wa rahmatullah comme niñ ko waxee woon rek ñu ngi ci waañu ba léegi soxna si mooy mère soxna Diba moo jiite gone ci daayira bi ñu fas yéene koo jox kàddu mu comme wax ñu nu mu waajalee màggal Awa Bousso gi mère soxna ñu ngi lay siyaare baax jox sa wàcc asalaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen waa kër Serigne Touba maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di leen baal àq di ñaan ci yàlla mi nga xam ne nga mut ne la wutta du jeexal dara mu bàyyil na fi sëñ Muntaxa ba ak dundam di kiimaan ci nun bàyyil na fi sëñ Abo Baraka nu yàgg ko fee fekk yàgg ànd nun taalibe yi noo ngi sàkk ci moom rek nu ànd liggéeyal Serigne Touba te yàlla rek tax nii daal dañ koy waajale rek at mu jot
ñuy sant yàlla sant yonent bi sant Serigne Touba di sàkku ci sunu borom mu bàyyil nu fi ndaw yi nga xam ne ñu ngi ànd liggéeyal sëñ Mountakha nu ànd liggéeyal sëñ Abo Baraka ñu ànd rek waa daayira bi di sant yàlla sant Serigne Touba waa gaar bu ndaw waa Kër Baay Laat waa Daaru Xuddoos maa ngi leen di sant di leen ñaanal fan wu gudd lool te ñu ànd ak wér di ñaan ñu yokk ba yëg ko ci barkeb Seexul Xadim maa ngi leen di sant lool Ahmadou Niang Alaaji Ndiaye Bas Gueye ak mboolem ñi ñu àndal Moustapha Ndiaye maa ngi leen di sant di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan nu yàgg ànd liggéeyal Serigne Touba te yàlla rek tax aw ma seenu pay yàlla ki am pay yàlla na leen fay ci barke Serigne Touba ñi nga ànd rek di dalal soxna Awa bu sa waajur Serigne Fall lépp ku ne am na Serigne waaye ku jàq rek boo fallu fu mu fekk si la maa ngi leen di sant di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan nu ànd ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool nu yàgg fi barke Seexul Xadim sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp yàlla na ànd yàgg liggéeyal Serigne Touba mucc ci mboolem musiba yi ak jàngoro yi noo ngi tàllal loxo nag barke Serigne Touba maay Baye Fall waa ñu de ànd ak njaboot gi rek ñu déggoog man lool ni ngeen ma ruse bëgg ma koy yàlla na leen ko yàlla ruse barke Serigne Touba di ñaanal soxna Njóoba Mbay moo ma yóbbuwoon ba ca kanam sëñ Abo mu yëkkati loxom bu sell ba teg ko sama bopp bi ne yaa jiite waañ ma ne ko waaw mu ne ma da nga yàgg ak ñoom ma am ci moom yaakaar lool di ñaanal yaay cekkam Njaay mu yàgg fi lool te ànd yàgg liggéeyal Serigne Touba te yàlla rek tax jërëjëf. waaw jërëjëf soxna ci soxna yi xam ñu war waañ yi soxna Awa Bousso ñu lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay comme ni nga waxee soxna maam Awa Bousso géwal ñu lay siyaare bu baax ñuy bëgg a xam yow lan moo nekk sa liggéey ci waañu daal ndax boobu ba gis nañ ne yaa ngi ci soos beeg yaa ngi yeneen ak yeneen te gis nañ maam liggéey bi daa ko doxee ni waree ñu lay siyaare bu baax di la laaj sa comme ni nga nekkee ci waañu. salaamaaleykum ëtt soxna Awa Bousso maa ngi leen di ziar di leen baal àq di leen balo àq li ma ko daan waxee rek ci groupe bi maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér maa ngi koy tàmbalee ci soxna Awa Bousso Mbàkke mu Sëriñ Fàllu teg ci soxna Awa Bousso mu Sëriñ Fàllu mu cooke teg ci soxna Awa Naar teg ci soxna Awa Gasaan teg ci Awa Njoogu teg ci Awa Bousso mu Sëriñ Moodu Bousso Jeng tubaar fakalla macha allah teg ci Awa Njaay tubaar fakalla Awa Njaay Mbay Jaw ak Awa Jaw mu yaa Awa Jaw dafa tëdd waaye yàlla na jóg ak jàmm waañ wi nag ñu jël ma nag waañ wi nekkoon ci yaa loxo yaa Njóoba Mbay yàlla na ko yàlla yërëm te yeexañu ak ajaratu fekkam Njaay muy sama mag waañ wi duma ni man duma fi ni guléet ndax sama maam Demba moo ko daan defar sëñ Fàllu sama maam Demba jóge fi sama baay Sambaawa Njaay nekk ci waañ wi di ci togg ba sunu joonu yàlla tey far ñu formé daayira soxna Awa Bousso ñu jël ma man Awa Njaay sëtub Sëriñ Fàllu bi di sëtub Demba maam Njaay ni ma yaay sunu géwél yaay sunu lépp maay seen porte parole maa leen di waxal maa leen di defal lépp. waaw bu ko defee kon ñu ngi ci ba léegi ci waañ wi pour xool nit ñi ni ñuy waajalee mbana tey moom dañoo gis góor gu togg mbana man loolu bëri lu ma koy gis bu ko defee ñu gis ku mel ne Serigne Mun Njaay Mbeng moom moo jiite mbana gi ñu tiim nii mu wax ñu moom nan la waajalee waañu ak nan la toggee mbana gi moom ndax loolu moom man bëri lu ma gis Tuuba daal sëñ Mun Njaay yi la siyaar bu baax. sëñ Daam ñoo ngi lay fay di la nuyu di la ziar te di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak tey ñoo ngi fii biir kër Cheikh Madal Fadal ci màggalu soxna Awa Bousso waajuru sëñ Fallu ñoo jëwriñ ji di wax ak yéen di sëñ Modou Ndiaye Mbeng moo mbana gi ngeen di gis moom rek moo ko jaayante togg ko ni ba mu yegg ndax it du caagi ni jigéen ñi rek ñoo mën a togg góor ñi ci togg gi leen bokk am murit wërtatale dara waaw am murit moom wërtatale dara daa war a fexe ba lépp loo xamante ne si ni lu baax la rek mu ne ca kon moo waral tey ji ma xëy jaayante ko sama mbana gi taal ko maa defal sama bopp këriñ taalal sama bopp nattal sama bopp diw wax dëgg yàlla lépp loo xam ne war naa dem ca mbana gi maa ko defal sama bopp bi nga demee ba nga xamante ni sama diw sens na ma rusi sama yàpp bi ma rusee sama yàpp ba ndox mi wàcc ba nga xam ne dal na ma def soble ma defee soble ba soble bi kii ba dog ci laa ñuluk muy lu yéeme moom ngeen di gis nii muy dooral boo xam ne amul fenn waaw moom ngeen di gis nii kon daal yàlla ci sama borom def xewal te it ñëpp ñi nga xamante ne si ñoo ci xewlu suñ borom defal ci barke Seexul Xaddim kon daal sëñ Daam mbana gaa ngi nii ñu ci yéene murit yëpp rek ñu fas yéene cee xewlu
mos taxe daal laa ko tudde moom wax dëgg yàlla. waaw mos taxe man damaa gis ceebu yàpp ceeb la naa doon ak yàpp waaye dama gis ay petit pois ay vermicelle yëpp mu jaaxal ma loolu moom ci ceeb bi la bokk wala mu demee noonu. yooyu yëpp boo ko gisee ay feem la rek mooy petit pois ak yii nii yëpp daa am solo daal ndax bu njëkk comme ni mag ñi daan toggee ceeb ak ni ko gone yi di toggee léegi daa bokkut ndax it wax dëgg yàlla petit pois danoo jàppoon ne moom soble la war a àndal ak yàpp ndeke petit pois mën naa dem ci ceeb vermicelle it kasaali ko noonu danoo jàppoon ne moom soos doo nga la war a àndal ak ndawal ak ginaar waaye fekk mën naa dem ci ceeb boo demee ba nga xëy ne vermicelle bi nag ni nga ko ci defee mooy boo demee ba nga xëy si ni su la neexee nga saaf vermicelle bi ba mu xonq waaye jot gi mayewut saaf gi waaye kon dañuy bàyyi ba nga xëy ne sóor nañ noonu rek ñu teg ko ci kaw bu nu wëlbatee mu ànd ak moom maase vermicelle bi ñor kon noonu lañ ko fas yéenee togg. waaw suñu Serigne Thiam gis na ne mbana gi yow yaa ko togg yow it ñu ne laaj nan nga waajalee mbana gi ak noo ko toggee ba mucc ayib ni te xam naa ne pare na moom xam naa ne bu pare moom sama mbokki njaayeen danañ kontaan baax a baax ñu bëgg xam noo ko waajalee. lépp liggéeyal Serigne Fallou rek waaw dañu ko yàgg def ay ati at tey suñu borom boole ñu ci ñu ñëw participer ci rek jël mbana engagé ko laal ceebu yàpp bu am vermicelle ak petit pois gépp te bu sottee dina mucc ayib lool waaw loolu nag moom it jaaxal mooy ceebu yàpp beeg petit pois bi man damaa jàpp ne ceebu yàpp moom petit pois waru ci ma dem ak vermicelle te damaa gis tey jii moom daa mel ne moom bëri na ci lool loolu moom comme nu ngeen ko booloo ba am ci nii lépp ci xeetu baax yi la rek petit pois bi mooy jiitu bàyyi ba sóor ba waajowal ba ci rek laal ci vermicelle bi bu ko defee mu jóg ànd ak moom lépp liggéeyal Serigne Fallou rek te yàlla nañ ko yàgg feete dañ ko daan liggéeyal ci jamonoy Serigne Bara boobu ñu nekk ay tout tànk mu ñu daan wuñu ñëpp di ñu ñaanal ba tey suñu borom boolu ñu ci yàlla dogal na nekk ñu fi mais fekk nañu ko waaw di ñaan it ñi ko daan fekke te fekkewuñ ko ñëpp ñi génn àdduna ak ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew wala ñu génn yàlla na leen suñu borom gën a taxaw ba ñu ko yàgg feete ci barke Alxuraan. waaw ko ñu bi mbana gi fas yéene koo xool comme ni mu ko waajalee moom jàpp nañ ne moom mbana gi moom macha allah gisee ngeen ko petit pois baa ngi ci ak yàpp yi xam naa sant nga moom ngi am na solo trop macha allah kon daal yaa ngi ci mbana yi nii waaw ñu lay laaj ba xam noo jàngatee bis bi tey jii xanaa bis bi moom sant ci Serigne Fallou rek mu doon bis boo xamante ni daanaka préparation Kazu Rajab lan mën a wax fii daal lan mën a ñëw ngir natt suñ doole suñ diggante Kazu Rajab kon daal duñ def lu dul sant Serigne Fallou bi mu ñu mayee tawfeex ba nga xamante ni neen ko fekkee woon daaw fekkee nañ ko ren ba mën koo teewee ba mën cee liggéeyal Serigne Fallou ba mën see ñaq kon daal duñ wax lu dul jërëjëf Serigne Fallou waaw daal loolu daal luñ ci wax leneen daal lu jërëjëf Serigne Fallou daanaka mooy lépp daal maanaam jërëjëf Serigne Fallou bi daal mooy lépp parce que fekkee woon nañ ko daaw yàlla dogal na ñu ñëwaat fi ren fekkee ko kon dañuy wax jërëjëf Serigne Fallou rek jërëjëf Serigne Fallou. waajalee mbaxal yi ak noo toggee mbaxal yi xam ne dafa taaru lool. waaw ñu ngi waajal bëgg a fas yéene sellal liggéey bi rek bu mucc ay waaw defar ko ba mu baax xam nga ñun moom ay ndaw lañ waaye Serigne Fallou moo ñu ñor waaw ay ndaw yu bëgg Fallou lañ. waaw ba léegi ñoo ngi ci waañu ba tey nga xam ne liñ doon waajal lépp defar nañ ko ba mu pare muy lu jëm ci wàllum ñam weeg lépp lii ngeen seen nii nag moo nekk mbana nga xam ne moom la daayira fédération soppe Serigne Fallou Mbacké waajal nga xam ne moo nekk mbana yin waajal ngir bernde ci ñi nga xam ne ñooy gani maam Awa Bousso yi nga xam ne ñooy waa turandoo maam Awa Bousso yi nga xam ne ñoo taxawal màggal googu di màggul maam Awa Bousso nga xam ne ci la ñuy sant seen turandoo woowu di waaju ci Cheikh Mor Fadal nga xam ne lii lépp ngeen gis ni di ay bernde yu fas yéene waajal fas yéene ko jox ñi nga xam te ñooy gan ñi fi teew nga xam ne képp ku fi teew incha allah bëgguñu nga ne am leen loo xam ne moom ngay kiilu ci bernde yi nga ciy naqarlu bu ko defee moom bernde yi dana mat sëkk ba nga xam ne doo ci am dara loo xam ne moom nga ci comme ni ñu ko waxee naan mën naa ko waat waaye fii moom ku fi ñëw incha allah bernde yi doy na sëkk. wax dëgg fa yàlla mu nekk loo xam ne xale yaa ngi ci nii di ko waajal ngir fas yéene koo jox ñi nga xam ne ñoo teew ci màggul maam Awa Bousso gi waaw bu ko defee nag ñu xam ne loolu mooy solos bis bi li ci ëpp moom mooy dañ ne bernde te sant yàlla moom mi ngi commencé ci bernde bu ko defee nga xam ne waa kër daayira soppe Cheikh Mor Fadal ñoo nekk noonu di waajal li nga xam ne mooy soos beeg yeneen yi jëm ci ñam yi nga xam ne lépp loo xam ne jëm na ci ñam yi rek ñoo ngi nii di ko waajal fii nga xam ne mooy waa daayira fédération soppe Cheikh Mor Fadal mu jëm ci lépp loo xam ne orne lay nekk rek xale yaa ngi noonu di ko defar nu mucc ayib di yàlla nga xam ne buñ ko tegee ndab li képp koo xam ne jage nga ko rek da nga am xemmem teef lu ma sëkk ngir mën tee jëfandiku nga xam ne lépp loo xam ne war naa dem ci ndab yi rek ci ay berndeek loo xam ne ay orne la yëpp mi ngi nii ñu koy waajal fi nga xam ne moom lañ war a nekk nii pour jéem a joxe li nga xam ne mooy ñam yi nga xam ne moom lañ war a séddalee ñi nga xam ne ñoo teew ci màggaluk maam Awa Bousso masin ba joona suubu leen dem gaar ba
jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fàllilu yaaro ci mboolem lawlu yow Fàllilu yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejug mbindeef yi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu yaay Rasulullaay jam nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu yaa juboog li laay am nga ni li Yàlla hubbulaay fam nga ni li Bamba hamdulaay sariyatu haqiiqatul iimaan Alaaji Fallu yaay borom kéemaan Sëriñ Moodu Busa Jeng Sëriñ Moodu Busa Jeng Sëriñ Moodu Busa Jeng Sëriñ Moodu Busa Jeng baay baa di ab xalifa di Allah. waaw loolu nag mooy paane raxas yi nga xam ne moom lañ waajal pour buñ jox ñam ñi rek incha allah nga jéem ci raxasu ba set ñu ngi noonu di tibb ñam yi fas yéene koo séddale ñi nga xam ne ñoo gan yi teew ci màggal gi waaw mu nekk ñam yoo xam ne defar nañ ko pare nekk ci di ko waajal nii nekk xale yi di ko joxante joxe bu rafet te booy yi nga xam ne day set wicc kenn ku ne taxaw fi nga taxaw nga xam ne du am di dox suuf si jug ak ngay def noonu nga xam ne dañoo organisation bu rafet boo xam ne ku ko gis sa xel dana dal lool ci mën a jëfandikoo ñam yi nga gis noonu ñuy joxante bool yi nga xam ne doo ci gis kenn koo xam ne da nga ne ñam yi kat amatuma xemmemteef di ko lekk ku gis ñam yi da nga ci am xemmemteef lool mu nekk fédération boo xam ne fédération bu mag la ñu gëm lool seen liggéey nekk ay xale yoo xam ne gëm sëriñ bi rek lañ def boole yaa ngi noonu ñu koy defar ba koy fas yéene orne nga gis noonu mu nekk lu am solo nekk lu mat a bàyyi xel di liggéey bu rafet boo xam ne def nañ ko ci bool yi nga xam ne moom la ñu waajal noonu ngir jox ko gan ñi teewal soxna si ci màggalam gu tedd gi muy màggalu soxna maam Xawa Buso Mbàkke soxna maam Xawa Buso ñu fas yéene ci ànd ak ñëpp ñoo xam ne rek ñoo ci nekk kon mu nekkoon seen télévision DSS TV rek fii ci DSF TV fii ci màggal gi bu ko defee ñu jéem a xam ne kon télé boobu mooy télé bi nga xam ne mooy nekk ci lépp loo xam jëm na ci programme kër sëriñ bi rek télé bi dana leen ko wan ñu ngi noonu fas yéene jéem a yóbbu bool yi ci xam ne fi la gan ñi nekk boo defee ngeen gis ne kon ñu ngi noonu di dugal bool yi ci xam ne fi la gan ñi dal ku nekk rek buñ demee tegal la nga xewlu ba macha allah bu ko defee ñu ñaanalante ba beneen jëmi jamono nga xam ne loolu mooy solo si waaw ñu ngi noonu di dugal boole ci biir fi nga xam ne fi la gan ñi nekk muy lu am solo te nekk lu mat a bàyyi xel loo xam ne xale yi ñu ngi ciy liggéey bu am njëriñ ci fédération daayira soppe Cheikh Modou Fadal. jëlu ma fi des yàllal yow yàlla jox barke soxna Jaara bu defan sukk ak cuune duñu wan ki ñuulu dolle da xëju cim nen soxna Jaara la ñuulu mosula julli te jàppul mosula julli te wildul doole kay sangam tuubal daldi wër këram buubal nuy jaayi dëkkandoom nu ji yekk jigéenam soxnante njaayi mbokkam saalam so maaram loolawal sëriñ gaawaan rekki ban may jaamam jaam say la jaam baatil bambal kami kaadam togg ndeego la jébbal kaalanta dem rootil donga yi xayu toolam soxna Jaara moo sellal donga yamu daa rootal seen jeneer ba moo niital sawru faal moo jëfal ba muy leeral moo tax dëndam yaa nguy jib te yëpp naa jëf jël Bamba mooy néeg ba Cheikh Ibra di lamp bay leeral ab la jéemay Maamoor Jaara ab la jéemay Maamoor Jaara yéena jaayi Bamba yéena moo pëg pay jëf moo waral moom Bamba ab jullit la muy jëf yéene waral kër ak buuram yéefari la muy jëf yéene waral kër ak dooram moo tax ab jullit war nay jëf te boole koog yéene loola mooy ngir ma dee leen jëf te boole koog yéene muy dooje ka karaam ni soo kaay leenam kaw feela daanaane moo taxoon musul leenam bu guddee mu dem diiwaan baa aras di waxtaani
naan sa kaw ak leer ya moo taxoon musul leenam lee yónneen bi ñëw di ko rekku mu mel ni kii maan mu ran këy ngeniil ndaw ngoolaan mu teewal saamaan muy wool ay jabar ak naa jooju doom dema waar tànk doom demal banu fi soxna Saadu ak waar soxna Jaara yoom nga ndam te yaa gore maam soxna ba sun maam ji yor borom ngeen li te fi ñu laa yantahil madinatal